sallama ma ñëwaat ci beneen muy hémorroïde bu génn beeg bu génn beeg ñëpp ci am waaw hémorroïde ñi naan ko soccat salam moo koy tuddee noonu nga xam ne su ko jigéen ñu ndaw amee pour mu sëy sax problème la lu bon la muy picc yu garaaw yu nekk ci biir nit yéen na mu nekk sa suufu yéen mu nekk sa kanam am na ñu koy dagg soo ko daggee day màggat ñax la guy sax rek boo ko daggee rek mu jebbiwaat moom hémorroïde ñax la rek ñax la jigaatal ñax xam nga ñax soo ko daggee mu jebbiwaat kon lu ci gën mooy lan buddi ko soo ko buddee amutut ren li ma lay jàngal la da koy buddee ko. kon jigéen ñi nga xam dañu am soccet. waaw maanaam loolu kon hémorroïde la. dagg moom la loolu moom la saabu naan soccet mu leer seen bopp yi waaw kon bu ko dagg bu ko xoos bu ko xutti bu ko bënn da koy buddi waaw buy ci alxuraan ñu jàngal la buy ci ren ñu jàngal la buy ci jar gi ñu jàngal la buy làkk junne ñu jàngal la ko tey nag ma jàngal la ci alxuraan al karim ak ren dafa am saar wu ñuy wax suratu noor baatum nooru 256 la noor rek noonu waawara a noor 256 la amul alif lam da ngay bind saaru nuuru ba mu jeex tak benn yoon nga bind ak nuuru 256 nga jëlloo saafara nga ut jeer daa sëñ tuwaay jàngal na ci lu bëri jar dañ ñëw beneen yoon ba jàngale ci lu garaaw waaw boo demoon ba sa bëti gisatuñ sax da ngay xool te hémorroïde dafay tay gis nit ay bëtam dafay am yu nekk ci bët hémorroïde xam na yu nekk fii ñu koy dagg picc bi baaxut mbokk yi su fekkee ne am nga jar nga natt ko nii sax ñaari loxo yi da ngay tibb jar gi nii sëq ko téye ko nii nga def ko ci cin li nga ut Dakar ut diwtiir def ko soow à part Dakar bi ak diwtiir bi da nga koy jambu def ko soow teg ko à côté nga jël cin li teg ko nii gënn gi jël jar gi di ko tuccal ba mu xar nga jël 1 litre ndox wala 2 nga xoj ko ci ndox mi fanaanal ko su xëyee nga xendi jar bi ndox moomu ne ngay jël toggee ko laax déglul bu baax li bay wax soo ko toggee ab laax boo xam ne wóor na mën nga koo jeexal yow ba mu ñor nga teggi ko teg ko te bul ko yekk du lu yekk ci biir ci li nga koy lekke nga jël Dakar ga ak diwtiir ga nga defaroon sotti ko ci biir cin li lekk ci ba suur est-ce que yaa may dégg bu baax a baax la parce que saafara bi ci boppam moom nga toggee lax bi saafara bi ak ndox ma nga xooje woon jarga moom ngay toggee saafara bi nga jël Dakar gi nag sotti ko ci kawam ak diwtiir bi yaa ngi moom ba nga yëg ne loolu mooy soow mi nga lekk ci ba suur defar àllarba jël alxames dafa ajjuma jël samedi def dimanche mu pare ñetti fan semaine bi da ngay def benn fan jëli benn fan def benn fan jëli benn fan bu ñetti fan yi pare nga pare soo ko defee ci weeru janvier dañ koy def janvier da ngay jëli février def ko mars janvier février mars avril si misa ñetti weer da ngay def benn weer jëli benn weer ba muy ñetti yoon nga bàyyi ko sa dund bi yow jeex nga ak téeméer bi yow takk ci kattanu yàlla yaakaar naa ne ñaari yoo leer na seen ñaari feebar yi gën a garaaw ci nit ñi ma ñëw rek ci alquranul karim wala ismul azam muy tur yàlla yi ñaari baata ngi ñaar moo xam bopp bu métti la moo xam nopp la moo xam bakkan la moo xam gémmiñ la moo xam ndigg la moo xam dënn la moo xam xol la moo xam ay tànk la moo xam gannaaw la mbokk yi maa ngi lay jàngal ñaari baat yoo xam ne boo ko jàngee téeméer ak ñaar saa de di amin wala mubin da ngay wér ci kattanu borom bi subhanahu wa taala allahu akbar mooy yaa xudduusa yaa salaamu yaa salaamu ñu la takkaasa ndox nga ne yaa xudduusa yaa salaamu téeméer ak ñaar saa de nga yéene ci wér nga wal ko ci ndox mi nga naan ko boo ko naanee rek yëg ne naan nga seeya 5000 yow tur yàlla du mor bu dara kon loolu yaakaar naa leer na seen mbokk yi seen mbokk Cheikh Habib Seck moo ñëwoon tey ci xam-xam danañ ko jàngal insha allahu taala ak yeneen laaj yoo xam ne bu ñëwaatee rek ñu ñëw ci mbokk yi insha allahu taala sëriñ bi ma jox la kaddu gi beneen question bu ñëwee rek ñu continuer ci loolu ci kàttanu yàlla insha allahu taala jërëjëf sëñ Habibullah
macha allah liñ fi dégg doy na mënoon nañu wax ne sax ne doy na ndax tudd nga fi ñaari tomb yoo xam ne sonal na ñu bëree bëri ñi ngi dox ay kilomètres yu sori ca tey képp koo xam ne tey mën ngaa toog sa biir kër nga tàppi Jàngat TV tey boo toppee li nga xam ne mooy vidéo bi yaakaar naa ne da nga ci amee njariñ loo xamante si nii néew na nga gis ko fenn waaw kon su ko defee sëñ Abibulahi ñu gis la ci wàllu xam-xam comme ni ma ko waxee nga xam ne mooy sa ginnaaw jàngal alxuraan bi mooy li nga xam ne mooy sa yitte di gëstu ci wàllu xam-xam waaye di ko lëbëriwaat doomu aadama yi comme ni nga ko defee nii ndax ñu bëree gis nañ ne dañuy wax ci wàllu xam-xam mën nañoo toog ci ay rajo ak i télé di wax ci xam-xam waaye da ngay gis ne ñii seen bopp la ñuy defal maanaam promotion parce que dañuy wax xam-xam ba noppi denc li nga xam ne mooy code bi yow nag da ngay joxe li nga xam ne maanaam mooy code bi nga xam ne moom képp koo xam ne àgg nga ci rek mën koo jariñoo su ko defee ñu gis nga dem ba àgg ci defar ko ay li ngay wax nii nga def ko ay téere yooyu tam bëgg nañoo xam nan nga ko defaree ak nan la demee. macha allah laaj nga ma lu am solo lu ñëpp soxla waaw bind ci baatin lu garaaw la lu jafe la lu garaaw parce que da ngay indi ay dalil yu lar nañ ñi indi ay istixraaj ak istimaal ismul asam tur yàlla alquranul karim rek la ak asmaul husna man bind naa si ñetti téere ni nga ko waxee noonu la amee premier téere yi mu ngi tuddoon dalailul asrar am na fanweeri mbuut ak juróom-ñett 38 secret bu ne bokkul ak sa morom ma dem ba ci kanam ginnaar beneen téere bu ñuy wax kanzul asrar mu nekk 50 secret wala 46 astaghfirullah 46 mbot mu di waliyu ndax lépp ci ay xam-xam lañ koy tënk ñu dem ba mu yàgg nag génn la beneen téere bu garaaw boo xam ne moom xam-xam yi ñuy génn du génn ci télé wala mu génn ci internet déedéet jaamiul asrar la tudd jaamiul asrar li fatil arsaq muy ñaar fukki secret yoo xam ne juróomi ku la tooñ nga duma ko juróomi boo bëggee yegg ci yàlla da ngay yegg juróomi soo bëggee ay milliards am ko juróomi kaaraange la ku la laal yàqu ku la joxoñ yàqu waaw moom téere bu mujj bi téere bu garaaw la kon ñetti téere yi ñu ngi ci marché bi mu ngi nii jaamiul asrar moo nekk nii mooy téere bu mag bi jaamiul asrar li fatil arsaq 100 000 francs lay jar ñaar fukki junne moo nekk nii moom laa mujj génne le premier bi lañ commencé jaay waaw kanzul asrar moo nekk nii kanzo bi mooy jar 50 000 am na bu tudd dalailul asrar mooy téere bu ndaw bi mooy jar 30 000 mu ngi ci marché bi su ngeen ko bëggee woo leen Cheikh Diop su ngeen ko yee mu jox leen keneen koy jaay ci fii ci Touba Mbacké ci kattanu borom bi subhanahu wa taala mbokk yi kon loolu yaakaar naa mooy li nga xam ne mooy téere yi ñu liggéey dan ko weccee ko ak mbokki taalib yi benn xam-xam bu ne jar na million man maa la ko wax xaw ma kan ku ko am rek ber sa daara yow bu la neexee moom téere yi ku ko am ber sa daara yaakaar naa loolu moo doon laaj bi di am kontaan ak mbégte te ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiq incha allahu taala ñi bàyyi sëriñ bi bu ma amaat beneen laaj balaa ñuy tëj su fekkee am na buuñaa rek ñu def ci benn buuñaa ñëw tëj kaddu gi beneen yoon incha allahu taala bismillah